fi aami sadis rabiu sani ci weeru rafu gàmm tey ci la jot kiyam boobu maqaama qurbaaniya léegi nag wa ba'da za ginnaaw lii bi nahwi shahrayni gis nga ko kon ginnaaw ba nga xamee ne am na ñaari at maam junni at ak ñaar téeméer ak fukk ak juróom benn ju teg ñaari weer léegi nag la jot ndigal moom Cheikhu Tidiane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waxal sa taalibe ba Ali Harazim mu dajale Jawahirul Maani gis nga ko mooy amara digal na tilmisa wu élève am ba ali daa kadi ku ñu gërëm aliyan ali la tudd al abarka aji baax bi jamaahi ci booleem Jawahirul Maani waaye loolu ndax cheikh rek moo ko wax moom mooy déedéet an isni sayidi bani adnaan ci ndigalu sang giir bani adnaan yëpp te moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla na doole xewal ali ci moom munabbilul qur'aan yi yàlla mi nga xam ne mooy aji wàccee ji alquran wal aali ak ñooñu wasaabi ak saaba ya madal azmaan diiru jamono aleykum maachira al ahbaabi maa istum addahra bizal kitaabi aleykum maa leen di dénk maachira al ahbaabi yéen mboole seen soppe yi bisal kitaab yi ci téere bi te mooy Jawahirul Maani maa istum addahra feeg yéen a ngi dund ci jamono maa leen di dénk mu ne ngeen wuti Jawahirul Maani taaliba cheikh bu ne war naa fexe am Jawahirul Maani di ko liir ndax ci ngay xamee cheikhul jàng an isni taaha jam'uhu wa amruhu maanaam an isni taaha ci ndigal yonti bi ci la amee jam'uhu de boole gi ñu ko boole wa amruhu ak ndigalam waqaddir al imaama xaq qadrihi aw waqaddara al imaama mu ngi def waqat bi na nga nettale al imaam ba xaq qadrihi dëgg dayoo wa man yutaaliu ku liir na ko bi insaafin ci sellal yaraa dana gis xilaala cheikh ji ko sëriñ ba mu ne laysat nekkul fil waraaj mi dee fi ku liir Jawahirul Maani da nga xam ne Cheikhu Tidiane li nekk ci moom ci mbaax nekkul ci benn sëriñ wa laysa fi dalika nekkul ci loolu indi fi man shakkun ak sikk wa xaaliqii gëj naa ci yàlla mi nga xam ne moo bind walaysa fii ifkun nekkul benn loo xam ne dañ ko créé waaye nekkul ak duur waaye lépp mbaax la koo xam ne dafa nekk ci Cheikh Tidiane wa fi lmuharrami gada gawsan rashidan xalifatan an almuhaymin almajidi ata daka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa muy bayit ñaari bayit yu xaw a dewaar la yoo xam ne ku nanguwul maarifa doo ko nangu mu ne wa fi lmuharram ci weeru tam xarit gada la mujj nag moom cheikh gawsan bi gawsu ci la jotee maqaama gawsu moo gën a foor xutbu ndax gawsu boo ki nga koy tudd rek mooy xutbul jaami la moo doon mu doog a nekk gawsu maqaama gawsu moo gën a foor xutbu ndax baatu xutbu sax léeg-léeg nga jëfandikoo daal xutbu mooy njiiti rek dégg nga waaye ci biir njiiti ëppante nañ doole bu la doon misaal ci biir njiit yi ci gouvernement bi bari na ay njiit waaye njiit seen bopp ëppante nañ doole waaye tamit jëmmu yàlla ji leeram gi maanaam bari na ay njiit waaye ci biir njiit yooyu ëpp na doole déggoo ñu ne aqtaab kon lan mooy indi aqtaab kon nga ay xutbu ñu am ay façon xutbu moo nekk waaye am na koo xam ne mooy seen kilifa kooku mooy xutbul jaami mooy xawsu Cheikh Tidiane nag mu ngi jot maqaama xawsu boobu ci weeru tam xarit xawsan di xawsu boo xam ne rashidan ku jub la xalifatan foo la nekkee xalifa anil muhaymin boo nekkee xutbul jaami yaay xalifa yàlla waaw loolu lu dee war a moom waaye yàlla ko wax di inna jaalnaaka xalifatan fil ard gis nga ko léegi nag xutbul jaami saa boo ko doonee yaay nekk xalifa yàlla ci kaw suuf amul loodul yëg amul loodul xam amul loodul gis anil muhaymin ci yàlla almajid yàlla mi aji tedd ata jox na zaaka loolu cheikh na sunu bi arafa mu ne maqaam boobu cheikh mu ngi ko jotee ci xeer bu nekk màkka ci arafa xakaahu nettali na loolu man xaqaqahu ko dëggal na ko wa arafa mu xam ñu ne borom téere bi Mouhamadul Habib doomu Cheikhul Tidiane la doon laaj nee na mën naa am kon Mouhamadul Habib moo ko waxal moo tax mu ne xaqaahu man xaqaqahu wa arafa léegi nag li tax mu yéeme Cheikhul Tidiane bi ñuy wax ne moom ci la jot maqaam bi ci arafa boobu Cheikh mu ngi Fass boobu ñëpp dëppoo nañu ne Cheikh génnul Fass mu ngi foofu ba pare ñu ne Cheikh jot na maqaam bi te boobu mu ngi ko jotee ci arafa
Cheikh léegi nu muy jotee maqaam bi ca Arafa ca Makka te Cheikh nekk Fass ndax boobu at moom ñëpp dëppoo nañu moom Cheikh tukkiwul Cheikh a ngi Fass te léegi jot na maqaam bi te mu ngi ko jotee Arafa mu ne waaye loolu bu mu la jaaxal mu ne jëmm wàllu yàlla surtout xutbul jaamia mën naa soppeeku ñetti téeméeri jëmm ak juróom benn fukk ak juróom benn ci am na jëmm joo xam ne màkk rek lañ koy fixé moom foo lay féetee mu ne kon jëmm jooj moom moo jot maqaama xaws tabaarakallaahu waaw moo tax waaye boo naanee leer danga ko nangu waaye foofu boo xawee bu fekkee naanoo leer souvent day xaw compliqué ci yow waaye dëgg la de waaye dëgg la de xutbu waaw xutbu mën na loolu de waaye rawatina xawsu mën na loolu de Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu waaw dem na Makka taal bi mu tii jàkk ji fekk ko mu téye kurusam di wér de mu ko wax mu ne ko noppi bul wax te boobu mu ngi Makka mu ñëw toog waaw te léegi Cheikh yàlla sëriñ waaw kon comme moom mën na loolu ma Abdou Salaam Gueye radiyallahu anhu ñettali na ma loolu nee na ma sama maam yi yeggoon na ci wilaya daana boo demee Famara fekk ko fa nga def Daaru Salaam fekk ko fa mu ziyaare sëriñ Mawlana si rajo boo wax si yeneen yoo xam ne sax yooyu moom kenn du ko wax tabaarakallah waaye li ma bëgg a wax foofu rek mooy maqaam xawsu boo tollee amul loo ci mën a def moo tax bi ma nee xawsul wara aabidun bal zahidun léegi benn waaye ne ma la moo tax nga ne xawsu ma ne xawsu la woon waaw du xawsu boo xam ne da ngay soxla firi baat bi waaye xaqiqa ba loolu mu def ku dul xawsu mënoo ko kon kay xawsul wara la maqaam boobu moom jotoon na ko gis nga ko comme ni ko Cheikhul Yaan mi jotee woon wa fil muharrami gada xawsan rashidan xalifatan an il muhaymin il majidi ata daaka mu ne jox na loolu cheikhuna suñu sëriñ bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa gis nga ko mu ne nettali loolu koo xam ne xam na li may wax nii te xam ko mu ne moom moo ko nettali ne cheikh fa la jëlee maqaam boobu loo teg layaalin irtaqa ila maqaamihi al-adiid al-muntaqa kon ba tey ndigi maqaam xawsu am na benn maqaam bu ko féete ko xawsu bi ñuy yéem mu ne Cheikh Diane romb na ko fa la bàyyi gaay nag gis nga ko gaay ko toppal di langi-langi ñëpp fa lañu xem gis nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni mu bàyyee gaay ci waahidiya moom dem wahdatu Cheikhul Diane tamit noonu la bàyyee gaay nag ci maqaam xawsu nag moom yéeg ci maqaam maktum wa baada shahrin wa layaalin mu ne gannaaw weer ci at moom ñu nekk de wala yàlla ak i guddi irtaqa yéeg na moom Cheikh ila maqaamihi al adidi jëm ci maqaam bu tedd ba al muntaqa maqaam buñu tànn mooy maqaam maktum maqaamihi al maktum maqaam bi nga xam ne fañ koo nëbbu an kulil wara ci bépp mbindeef si wan nabi yi ku dul yonent bi nga xam ne maqaam boobu maa wara ahu nekkul ci gannaaw gannaaw maa wara ahu wara mooy amul lu ko féetee ko mu ne loolu mu ngi ko jot ci fukki fan ak juróom-ñett yoo xam ne wéy na ci weeru safar mooy kat nii biñ doon màggal bu yàggul fukki fan ak juróom-ñett ya ci la Cheikhu Tidiane jot maqal maktum fukki fan ak juróom-ñaar ci guddi googu la ko jot bër sedd fukki fan ak juróom-ñett muy 18 safar si wan nabi maa waraahu wara mu ne kudul maanaam jot na maqaam maktum boobu maqaam maktum boo xam ne fañ ko nëbb mbindeef yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ko nëbb waaye kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamuloo maqaam maktum ak yàlla kudul yàlla waaye boo doonoo yonent bi xam nga boo doonoo yonent bi rek xam mu ne waaw ginnaaw ndax Cheikhul Diane nag gannaaw ba mu jotee maqaam bi ndax léegi génn na tukki moom mu ne waaw xam nga am na ñoo xam ne ndeysaan bu ñu mosee fatu rek ndeysaan tabaarakallaahu dañuy foog ne ñoom waratuñu jàkkaarloo nit ñi mu ne wasaafal tukki na cheikhu sëriñ ba ila sahaar yi jëm ci dëkk àll ya ko wër bi naf sii ci boppam moom ci boppam min baadi za ci gannaaw ba mu jotee maqaam bi miraara ay yoon wa amara cheikhuna al aliyu fadlan mu ne wa amara dundal na cheikhuna suñu sëriñ ba al aliyu aju kawe ja fadlan ci ngëneel wa man siban ak daraja xawaa laq na baha am taar de kahlan waaye loolu lam ci namu kahal mooy ku am fanweeri at jëm kaw mu njigéer waaye kii bi la ci namu comme tënk bi xawaa bahalan boo ko calculé moo la jox juróom-ñetti fukki at Cheikh Diane juróom-ñetti fukki at la dund faatu waxiina maata ba nga xamee ne faatu na cheikhuna suñu sëriñ ba su sha'ni kay borom ak mbir maata faatu na de al imaamu njiit la al aarifu ka aji xam al rabbaani kay ko jóg yàlla